Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. asiru mahal abrar linasiru wasalal dani munagaziru asiru mahal abrar linasiru wasalal dani munagaziru مسيري مع الأحياء لله بالنبي وما لخير الله يعود مسير يسير بي الجسم الذي قادني إلى كريم عليما هروم يسير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziar bu baax a baax di leen baalu àq te di leen baal àq tey ñaanal as-saahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yaatal ko suñu kanam te wéral ko di ko ñaanal seen Cheikh Jëmm Fall xalifa maam Cheikh Fall maam Daam Saliou Fall di ñaanal bépp bokk jullit ak bokk taalibe rek yàlla defal na tawféex di leen fàttali bis bi nga xamante ni moom lañ dégmal di cant Serigne Saliou di ñuy amal le 6 octobre fii ci Touba Menorka di ci woo mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp rawatina suñ mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk Palma di leen ci woo bu baax a baax di leen talal loxo ci bis boobu nga xamante ni ñun ñoo ko bokk ñu ngi ci woo ñëpp rawatina ñi nga xamante ni ñooy jànk di xasida yi fa ne ak sama mbokki Baye Fall yi nga xamante ni ay tuddkatu yàlla nag leen woo ñoom ñëpp sëñ Maam Thierno ak ñu mu àndal ñëpp sëñ Amdi Fall di woo tamit ñi nga xamante ni ñooy kuréelu xidma ki nga xam ne ñoo nekk Palma te sëñ Bassirou jiite lañ ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax di leen fàttali rek bis bi moo nekk juróom-ñaareelu édition ñu koy dara jaalee suñu sang ba Serigne Sibil Mokhtar yàlla na yàlla yokk ay leeram ci barkeb Serigne Touba ñoo ngi ci woo waa Espagne yëpp di ci woo waa Italie ñëpp rek képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën cee teew ñu ngi lay dagaan nga teew ci ngir jëm Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima ñu ngi ñaan képp koo xamante ni teew nga ci wala nga am yéene teew ci yàlla na Serigne Touba faj say aajo ñu ngi ñaan nag képp koo xamante ni jànkatu alxuraan nga wala ku mën a doon wala tuddkatu yàlla foo mën a nekk nga defal ñu ci ay lim te yéeneel ñu yool ba suñu sang ba Cheikh Sidil Mokhtar yàlla yokk ay leeram ci barke Serigne Touba ñoo ngi leen di ziare te di leen baaluwaat ak bu baax a baax jaajëf jëfati bay na. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. waaw yéen waa Menorka ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci ñëw bi ñëw teew ci bis bi ñu tombe ngeen di ci waajal sant Serigne Saliou kon loolu mënewuñu wax sa waaye dañ ci sànni ñaari kàddu yoo xam ne ni kàddu yi sant rek lay doon ndax nit ki bu nekkee ci la mu war a nekk bu fekkee ne fekk na la ba joxe kàddu yi sant du mën a ñàkk ba tax na ñoo ngi sant bu baax a baax a baax Serigne Touba bu baax ci boole gi ñu boole ci seen bis bi ngeen di waajal di ko cërale ko Serigne Saliou muy loo xam ne nii wax dëgg yàlla war nañ leen a ñaanal bu baax a baax a baax ngeen yàgg ko man te suñu borom wattu leen te sàmm leen te fay gudd lool ndax lii lépp moom xam nañ ne Serigne Saliou rek la ñaanu Serigne Saliou moo nangu rek ndax ku ne gis na axru sama lañ ci wax ci bon bonu jamono yi ni mu demee ak càggante gi waaye ku ne xam ne Serigne Saliou moom ba mu ñëwee rek la mu waxoon ne nañ ma jox gone yi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ña loolu ku ne xam ne feeñ na ba génn bitim réew ba ak si fii ci Menorka ndax lii ndam lu rëy la ndax tubaab bi ñoom ba ñu ñëwee Sénégal bañoon l'islam bëggoon l'islam fay ba kenn du fa tudd baatu laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah moom lañ bëggoon ci Sénégal jël sang bu tedd boobu yóbbu ko bitim réew di ko jéemal pour bëgg l'islam fay Serigne Touba di jaamu yàlla di liggéey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla gërëm ko yonent bi gërëm ko moo waral mbir mi tasaaroo ba ak si fii tey ci fii ñu nekk ci Espagne ci Menorka ba tax na kon tout tànk yi nga xam ne ñoo ciy woo xam ne di ñun waajur yi la waroon kon bu ñu ñëwee fekk leen ci la ñu war a nekk kon joxe baatu yi sant du mën a ñàkk ci ñoom loolu rek lañ ñëwoon lañ ko ci tabee
di leen sant suñu borom wattu leen te sàmm leen te yéen ji ñu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp suñu borom defal leen ci loo xam ne lu kawe seen jot la daal suñu xol sedd na guy sant nañ bu baax ci fekke gi ñu ko fekke ñoo ngi ci sant bu baax a baax di sant soxna yi nga xam ne ñoom it ay jàmbar lañ lool ñoom it ñoo xam ne saa bu bis bi accès lépp dañ koy bàyyi jàpp ci liggéey bi ba jax kat bañ a boolewul sëriñ bi ak dara loolu it ñoo ngi koy seddal mboolem adduna bi yëpp rek jullit yëpp sant bu ñu leen sant ñaan suñu borom wattu leen te sàmm leen wattu njaboot gi yëpp te sàmm leen bi jaay Xaadimu Rasuul ba li ñu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp suñu borom def ci lu kawe seen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum wa rahmatullahi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaare di leen balu àq te di leen baal àq te di sàkku ci yéen ñaan di leen fàttali suñu màggalu sant sëñ Saalihu yi ñuy def ci Touba Ménorka bii di juróom-ñaareelu yoon mu tombeek le 6 octobre ñu ci woon nag mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp rawatina nag waa Touba Palma gi nga xam ne ñoom macha allah ci liggéey bi ñoo ngi leen ci woo di ci woo soxna yi nañ ci jàppe woon daaw rek ñu jàppe ko ci barke Sëñ Touba di ci woo bu baax tamit suñu jëwriñ ca Madrid soxna maam naakan di suñu jëwriñu maam Jaara ñu ngi leen ko yëgal di ko yëgal waa Espagne yëpp fépp fu taalibe nekk rek ñoo ngi la koy yëgal di sàkku ci yéen ngeen jàngale nu xasaayid yi ak alxuraan yi ndax bisu sëñ Saalihu loolu lu ci am solo la ñoo ngi leen koy sàkku di leen ko dagaan lu ngeen ci mën seen kem kàttan te ngeen fasaaleen ci suñu tuut tànk yi nga xam ni macha allah sëriñ bi lañuy dund ak xasida yi yàlla dafa leen gudd fan ak wér ba lii ñu taxawe ñu def ko ay at yu bëree bëri ci barke sëñ Muntaxa di ziyaar ñëpp di woo ñëpp di woo nag suñu waa dëkk bi nga xam ni ñun ñi nga xam ne ñooy waa kër gi bëriwul fi waaye ñoom macha allah jàpp nañ ci bu baax a baax a baax ci seen doole ak seen temps ak lépp rawati nag soxna yi ngeen teel a ñëw na ngeen daan ñëw jàpp ci liggéey bi jàpp ci lépp ñoo ngi ñaan daal sa borom yóbbu ñu ci jàmm ci barke Sëñ Touba ñu def ko ci jàmm àggale ko ci jàmm di ñaanal nag Sëñ Muntaxa sama sëriñu sëriñ sa borom yàggal ko fi te wér ci barke Sëñ Touba ñoo ngi ziyaar ñëpp di balu ànd ñëpp fàttewul nag benn daayira Sevilla Pamplona Granada ñëpp daal ñu ngi leen di woo képp ku dégg woote bi rek mooy sa yëg yi ñoo ngi jégalu bu baax nag danoo xaw a néew doole ci kàddu gi jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen fàttali suñu bis bi ñuy amal fii bis sant Sëñ Saalihu ñu war ko def le 6 octobre ren mu nekk juróom-ñaari édition bi ñu tuddee ko Cheikh Sidi Muxtaar di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fii lool te wér barke Sëñ Tuubaa ñu ngi leen di yëgal nag di ko yëgal suñu jëwriñ Sëriñ Ma Jóob Palma di ko yëgal bu baax a wax di xaar ak waa kuréelu Palma gi yëpp tamit di leen ko yëgalaale di ko yëgal suñu jëwriñ Sëriñ Mbacke Ndiaye xasaay ak waa kuréelu Espagne yëpp di ko yëgal tamit Sëriñ Pam Mbengue ak waa Xelcom audiovisuel comme ni ñu ko daan jàppee ñu jàpp ko noonu ñu def ko ni ñu ko daan defee di ko yëgal tamit suñu jëwriñ Sëriñ Ndiaye xasaay waa Télécom Espagne ñoo xam ne ñun foofu lañ jox ñu ngi ko yëgal bu baax a baax dëgg yàlla ñu ñëw jàpp si liggéey bi bu baax a baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbi bima yasraun hasana fajar bijaayi adali man lillahi khalajar rabbi bima yasraun hasana fajar bijaayi adali man lillahi khalajar hamdi li rabbil karim bila sharika lahu fasaliya yawman tasadian malak في حزبه
أدعو إله الذي حمل مواهبه لجملة الخلق من يختار من برا نجيت جل ومن وكرمني تكريم حسن وكل من لفن بريئا رحمن عبد جميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن قرأ قدومة المصطفى عن كل ما سجد ودار من خلقايا من جادهم بدا يا مالك الملك يا من جل حوادث ارحم جميع الورى يا هادي يا ندى يا مالك الملك يا من جل حوادث ارحم جميع الورى يا هادي يا ندى ما دام خدناها القلب من درار بجاه عبد لمن لله قد لجا ما دام خدناها القلب من درار بجاه عبد لمن لله قد لجا Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.